information dernière minute Sénat lañ doon xaar mu joxe décision pour nañ ndax dañuy jox Ousmane Sonko fiche de parrainage ou pas donc Sénat nee na DGE na jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage. Jugement bi passé daf ko delluwaat ci biir liste yi te même recours seen recours bi du ci mën dara Macky Sall 4 mois moo fi dese benn juge du jël ay risque jël def loo xamante ni ëllëg daf lay topp donc Sénat nee na nañ jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage mooy information bi wadd léegi donc parrainage yu Pastef normalement bu commencé wu ci week-end bi dina commencé semaine prochaine xëy na Ayib Daffé dina dem jëli fiche de parrainage am donc Sénat ordonné na ñu jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am donc amati na ndam Ousmane Sonko amati na ndam te ma waxaat leen ba léegi élection yi bu doon dimanche bii nii di ñëw la Ousmane Sonko day nekk candidat ndax juge bi nee na nañ ko delloo ci liste yi recours bi déggagul affaire Mame Mbaye Niang bi ay fuite la woon comme ñoom ni ñu doon defee fuite rek pour jéem a yàq xelu nit ñi pour jéem a yàq seen suñu victoire bi ñu am Ziguinchor kese la woon du leneen donc loolu mooy information bi wadd léegi.